buñ ci ñambaas tuuti kàddu ci tubaab ñu def ko tàmbali ci di nuyu mbooloo mi fi teew yépp di ci jiital sëriñ Mamor Mbàkke Murtala ak sëriñ Ahmadou Badawi Mbàkke di leen ñaan kaddu yi nga xam ñu ngi ko yëkkati muy kaddu nuyoo ak kaddu ziyaar ñu jàllaleel ñu ko ci mboolem njabootu sëriñ Tuubaa yi te sëriñ Muntaxa jiitu ci di nuyu aussi bépp kilifa bi fi teew muy universitaire autorité académique autorité municipale ak bépp kilifa bi fi teew xam naa lim leen buñ ko naroon a def fii la ñu nekk ba timis waaye kenn ku ne ñu ngi yëkkanti nuyoo bu tolloo ak sa daraja di ko teg ci sa loxo suñu intervention nag moom xam naa lu gàtt lay doon ci ñetti point rek lañ koy accès bu njëkk bi mooy féliciter ak remercier Serigne Mamor Mbacké bi ma gisee ni lii moom moo ko def dafa am lu ma fàttali ndax man bi may jàng en 1988 dëkk bi ma nekkoon dafa amoon Institut Al Azhar Institut Al Azhar yaakaar naa Serigne Mourtala Mbacké moom moo ko doon promouvoir donc bu ñu nee moom il y a 30 et quelques années wey juróom wu góor mi ngi doon liggéey ci lii tey mu toll fii dañu ko ciy gërëm di ko ci sant loolu nag dafa am benn góor moo mësoon wax mu ni man ndab lu mu def rek lay senn donc loolu bettuñu ci sëñ Mamor ñu ngi la ciy gërëm bu baax a baax a baax a baax di la féliciter beneen bi mooy ñuy féliciter récipiendaires yi mooy ñi nga xam ni yàlla dogal nañu pare seen formation pareendi pourquoi ma wax pareendi dinaa ci dellu si après ba war a jot seeni lijaasa ñu di leen féliciter bu baax a baax a baax a baax waaye li tax ma wax pareendi mooy njàng du yegg du jeex da ngeen a am lu ngeen jot muy benn étape waaye da ngeen a war a continuer li tax moo wax loolu mooy xam naa pour wax ko ci wolof dina jafe dama wax ne àdduna bi léegi ce monde est un monde de compétition où pour se faire une place au soleil il ne suffit plus d'être bon il faut être excellent xam nga loolu nuñ koy kàddu waxee ci wolof firee ci wolof mooy àdduna bi léegi dafa jaxasoo dafa bari course de vitesse course bu yàgg la bu rëy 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 ba nga xam ni léegi bu njëkk nit bu daan am certificat dañ koy wër pour mu am liggéey c'est-à-dire ki am certificat la ñuy wër di ko seet pour jox ko liggéey léegi nag mu dem ba nga xam ne nii nit ki day am ay diplôme yu kawe ba pare du mën a am liggéey donc ku amul diplôme bu kawe donc pour nga am liggéey mën na jafe xam naa peut-être traduction bi sax mën naa bañ a nekk lu exact par rapport ak li ma wax waaye daal njàng moom du jeex parce que religion révélée yi nekk ci àdduna bi yépp du ñu dugg ci détails yi waaye dañoo digle jàng te jàng moom dafa nekk loo xam ni lu am solo la donc ñu ngi leen ci gën a ñaax beneen point bi mooy féliciter ñi nga xam ni comme on dit benn loxo du tàccu Mamor sëñ Mamor mën naa tàmbali lii waaye bu amul ñu fi nekk di ko saytu mbir mi du mën a yegg si fii donc ñoo ngi leen ci gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di saytu loolu di jàngal ndongo yi di occupé wu ci seen yar parce que le directeur général wax na ko léegi dama mosoon am ku ma daan dégg bu yàgg mu am lu muy woy mu ni ku réew la mu yor moomu ko lu mu yàgg-yàgg dina ko wàcc mu yar fol donc yar dafa am solo ci doomu aadama donc nañu gën a yaru gën a bëgg li ñuy def gën a am collection gën a bëgg suñu réew parce que am na loo xam ne ku koy def moom du ma ni bañ nga sa réew waaye boo sa réew fi may jeexale mooy nuyu ñëpp gërëm ñëpp di wax ni xam naa kaddu yi duñ koy faral di bëgg a guddal ndax ndaje moom bu guddee rek dafay am ay loraange yu ñuy indi ci nit ñi maa ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatulah